dafa kaawoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo. man tey ci Sosowoo. dafa kaawoo Mbaye. tey leen ci Sosowoo. Mbaye dafa kaawoo. tey leen ci. production yemoo di samedi 23 novembre atum 2023 ñu ngi noonu ci premier combat bi dox ci diggante ak Boy Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Sendou bu Ndaw. Boy Ndiaye moo féete suñu càmmooñ Sendou bu Ndaw féete suñu ndeyjoor da ngay sànni attention jàppante nañ Sendou bu Ndaw Boy Ndiaye attention ñaari xale yi jàppante nañ uppercut ci suuf attention Sendou bu Ndaw attention ma ngay jël dëgg ci suuf attention uppercut boobu dal na attention Boy Ndiaye attention Sendou bu Ndaw fii ci arène nationale drapeau Yves Lamine Ciss attention ñaari xale yaa ngi wure attention Boy Ndiaye ngay dóor attention nga bëgg a xar Boy Ndiaye Sendou bu Ndaw attention xale yaa ngay wure Boy Ndiaye Sendou bu Ndaw attention ña ngay weccante attention Boy Ndiaye moo ñu féete suñu ndeyjoor Sendou bu Ndaw féete suñu càmmoñ fii ci arène nationale premier combat de la soirée dox ci diggante Boy Ndiaye Sendou bu Ndaw journée Jandeer production attention xale yaa ngay wure attention xale yaa ngay wure attention Senghor yaa ngay wadd attention attention metti sama waa ji ziar naa la. waaw gis nga doole ziar mooy. metti tey nga ñëw fi ci arène nationale. waaw gis nga journée Jandeer production. waaw premier combat baa ngi nii waaye combat bi gën a spécial ci combat yi. mooy dox ci diggante ki nga xam ne mooy Alioune Seye 2 ak Modou Anta bu Thiès metti la ñuy wax. waaw gis nga loolu combat bu neex la. combat bi fi nga xamante ni moom mooy arène nationale waaw si diggante tey journée nga xamante ni mooy Jandeer production aja moo dox la ba sa kanam sama xarit bi. jërëjëf metti sama waa ji maa ngi laa kontaane mon ami mon frère de valeur ay ca mbokk yi mi ngi noonu Sendou bu Ndaw Boy Ndiaye xale yaa ngay wure Ahmed Tounkara mon ami mon frère Siri Anta maa ngi laa ziar waaw mi ngi noonu mbokk yi Balla maa ngi lay ziar Balla naka yi tey Balla ñu ngi lay ziar alhamdulilah tey nga ñëw fii ci arène nationale journée Jandeer production ñu toftal ci ñaari mbër yoo xam ni kii waree na Géejawaay kii waree Ceeskaay donc ci diggante nga xam ne mooy Alioune Seye 2 ak Modou Anta bu Thiès Modou Anta loo ci wax. waaw laa mujj neex la rek Alioune Seye 2 Modou Anta ñaari génération la yoo xam ne bokkuñu Alioune Seye 2 moo jiitu ci làmb
parce que combat am ak Modou Lo mi ngi nekkoon 2005 2006 mu daan ay ndaanaan nag ku daan ki nga xam ne mooy Ahmed Deme daan Doof ñaari yoon daan Adama Diouf daan Issa Pouye sos loolu rek doy na si làmb waaye xale bi muy bëreel di Modou Anta Gueye alub Thiès bi toj na ko fa ku ci mel ni ñoom Pambay bu Ersa ku ci mel ni ñoom Boka ku ci mel ni ñoom Soko Sim ku ci mel ni Cheikh Niang Sakal dafa kawo may dee leen ci Sosowo